aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah allahuma salli ala seydina muhammadin wa sallim. ñu ngi santaat yàlla beneen yoon di julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax hasbunallahu wa ni'mal wakilu, di wakkirlu ci yàlla, di ut ci moom ndëgër laay, di ut ci moom kaaraange, di ko ñaan moom yàlla moom mi nga xam ne moom jàmm bi, moom mi nga xam ne mooy sàmm jàmm bi, moo koy sàmmal, moo koy aar, moo koy wuttu te moo koy musal. di ñaan yàlla mu wëttuñu ñun ñëpp, musal ñu ñun ñëpp, sàmm ñu, sàmmal ñu, aar ñu, làq ñu fu yàq yeggul. waxtaan bi nag ñu nekk toujours sunu jotaayu Sénégal moo ma yóbbante tey nag àdduna yëpp am njàqare ci jàngoro jooju ñuy wax coronavirus. ñu ngi ñaan yàlla mu musal ci ñëpp, mu ngi ñaan yàlla mu rey jàngoro jooju, ndax nag lu dul dee amut. ñi nga xam ne feebar bi jot na leen dal, yal na yàlla wéral leen. ñi nga xam ne feebar bi yegsiwul ci ñoom, ñu ngi ñaan yàlla bu mu yegg si ñoom. yal na yàlla rey coronavirus ba ñëpp mucc ci incha allah. Sénégal moo ñu yóbbante nag ñu ñëwoon juste rek ci ay dispositions yoo xam ne sénégalais yi war nañ ko jël. ku wax disposition wax prévention, mais munoo tëb état soog a wax leneen. ñuy ñaan le président de la république monsieur Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ak ñoom la dénk wàllu santé, maanaam ñi càmbar wér gi yaramu nit ñi, ñu jël seen ay disposition. ñi nga xam ne aussi ñoo nekk ci frontières yi, surtout aéroport international bu Blaise Diagne, ñoom aussi ñu jël seen ay disposition. ragal naa ne ci frontières yi ak aéroport war nañ fa vraiment def ay agent yoo xamante ne dinañ mun a taxaw ci loolu pour mun a càmbar nit ñi nga xam ne ñu ngi dugg ci réew mi jamono ji ñu toll. ndax nag réew yi am fulla yépp am fayda, fonk seen population, fonk seen askan, je pense que def nañ loolu. pourquoi ma njëkkee foofu? dañ ne kaawu coronavirus bi njëkk a am benn tubaab la boo xam ne ñu ngi ko détecté aéroport bu international Blaise Diagne. mais pourquoi pas bi nga xamee ne tubaab bi wàcc na ci aéroport bi ñu suspecté loolu ci moom, en même temps li ñu waroon xalaat rek mooy képp koo xam ne bokkoon nga ak moom vol bi rek ñu téye la, mettre la en quarantaine, jéem a càmbar xool ndax jàngoro bi nekkul ci yow. ndax nag jàngoro boobu du njombe, feebar la rek, te ku feebar da nga war a faju balaa ngay wàll keneen. ñu gis ne foofu peut-être négligence am na fa, foofu lañ njëkk a defee njumte. waaye nag je pense que képp koo xam ne comme ni ñu koy defee aéroport boo fa yegsee dinañ la laaj foo jëm, dinañ la enregistrer, dinañ xam yow yaay kan. je pense que ñu ngi dem di jéem a xool ñooñu, xool fu ñu nekk, mën leen visite, examiner leen ndax feebar bi nekkul ci ñoom. beneen bi aussi mooy le ministre de l'agriculture, mu ñëwoon ci salon de l'agriculture bi fii. donc bi mu ñëwee Sénégal, donc li ñu waroon moom ci boppam moo waroon njëkk a livrer boppam ne nañ ko xool ndax feebar bi jotu ko, ndax pour santé moom, pour boppam, pour kaaraangeem. mais je pense que defuñ loolu, dañ ko bàyyi mu dem comme c'est un ministre, ñu bàyyi ko mu dem. te pourtant le ministre français dañ ko téye, mettre ko en quarantaine pour xool ndax jàngoro bi dalu ko. donc coronavirus nag sénégalais yi ñu ngi wax, mais nañ préparer askan wi ci ay spot publicitaire, nañ sensibiliser xale yi ci école yi, nañ sensibiliser nit ñi ci marché yi, nañ sensibiliser ñëpp. parce que instant bi lenn rek moo mun a dimbale nit ñi mooy ñaan yi ak ñu moytu nag. ndax nag loo ñaan soo moytuwul feebar bi moom munoo cee mucc. waaye ñu ngi ñaan yàlla mu musal ci ñëpp. nañ sensibiliser nit ñi surtout seen wàllu set, seen wàllu hygiène, seen ay comportement. je pense que yooyu bokk na ci yi nga xamante ne dinañu mën a dimbale ba ñu mucc ci loolu. man li ma gën a intéressé fi mu toll nii mooy li nga xamante ne mooy nañ sensibiliser nit ñi. dëkk yi fépp foo dem, France ak fépp, Amérique, ñu ngi sensibiliser nit ñi seen ay comportement, nu ñu war a nekkee, nan la ñuy def ba éviter ko. c'est très important. bu ñu nekk di wax rek wax
feebar bi dugg na dëkk sàngam rey na sàngam rey na, loolu du affaire bi mooy nañu constitué wu, nañu xool nan la ñuy def sensibiliser suñu njaboot, sensibiliser élèves yi surtout ci école yi, sensibiliser ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bureau yi, ñoo nekk fépp, ñu changer comportement. loolu bu ñu ko defee yàlla mën nañu dimbale. mais bu fekkee dañuy wër di wax rek audio yi ku nekk di yónnee di ñaan, ñu ngi wax amiin, yàlla na yàlla nangu ñaan yépp, ndax nag ñaan moom lu mu mënut amut. waaye gars yi ndimbal da cay fekk loxol borom. dañ ciy nekk ba pare defaru ba pare jéem a xool nu ñuy aaree suñu bopp, ñu ñuy sàmmee, su ko defee ci biir loolu yàlla fekk ñu ci ak ñaan yi nga xam ne moom la ñuy ñaan. donc coronavirus nag feebar la comme yeneen feebar yi, mais dafa jël ampleur boo xamante ne ñëpp a ngi ciy wax, àdduna yëpp a ngi ciy wax, kon foog ñun ñëpp ñu wax ci. ndax nag loo xamante ne dafay lor askan lëmb ci vitesse boo xam ne kenn xamul nu mu toll, war nañ ku nekk wax ci, ku nekk sensibiliser sa bopp, sensibiliser say mbokk, sensibiliser say xarit. encore une fois xale yi nañu surveiller xale yi surtout, man foofu laay waxee, nañu surveiller xale yi surtout, nañu concentré wu ci xale yi, moo xam bu ñuy dem école, moo xam bu ñu nekkee ci kër gi, moo xam bu ñu nekkee ci surtout mbedd bi, ñu surveiller xale yi, téye leen ci kër yi, surveiller seen lekk, seen naan, seen toilette, seen lépp. je pense que bu ñu ko defee yàlla mun na leen ci muccal. ñu ngi sant ñëpp, di ziyaare ñëpp beneen yoon, di bañ a guddal vidéo bi. mënuñ ko woon sax, dañ ko munta ñàkk def rek, moo tax ñu def ko, waaye dañ ne woon sax duñ ci wax ndax moom yéen a ma gën a xam daal. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.